chet tik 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 nek julit mo metti wax legi ni sallu ya ahli al kamal defa am lu ne defa am borom nit tan nek julit rek la say bobu la yonu ken newul. Il est libre de faire son choix. On dit la ikraha fi din. Ñu ñukoy firi dañuy daanu. Ah, il y a un point de contrainte dans l'islam. Ñen ñu lool lañu wax, kenn du forcer nit ñi dédét. La ikraha fi din. Lu ñuy soññi ni fi diine amul la ikraha fi din qad tabayyana ar-rushd min al-ghay lu jar ñuy soññi nit fi diine amul xam ngeen lutax ñub wetul amlo ni ndub wet moy jar ñuy soñu nit way fu ndub doy ku tardé ya tardel sa bok me nek nga nek julit ya ko mom ken yalla nenn ya mom sa choix mais bo xasse ba nek julit nak sa choix jeex na motax mu doy war muy xaw firi bat biñu daan wax ni li la taxa reey ki la taxa reey mo la taxa tuti ki la taxa reey mo la taxa tuti nga ñew ci yalla suñu borom ñew ci yonentibi sallallahu alayhi wasallam ak ciirem yep yalla ni ko do forcer kenn mu nek jollet mu japp ñamuram bayyi lak sa bop mais bo xasse def choix bi nak jeexna amna humanité bu yenent bi am bu ko may sañoto choisir annabi awla bil mu'minina min anfusihim lolo tax ma kan li mu'minin wala mu'minatin idha qada allah wa rasuluhu amran an takuna lahum al khiyaratu min amrihim puisque dañu wax ni choix ben lay don ko khas tan bokku ci njabotu yonenti bi sallallahu alayhi wa sallam ko ko moy choix bi nga xamni ken manatu ko wessu motaxit buñ la tuddé ci cadre liberté wala ci cadre autonomie wala ci cadre même indépendance pour ni la sañ nga choisir budi ci diine bo xasse nek julit ken dotul japp ni da ngay tan dañuy japp ni kon legui da ngay tam ta ko xamul lu bax ci yow loy tam asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum وعسى ان تحبوا شيئا وهو شر لكم كو خمول لو باخ سي ياك لو باخول سي ياو نا nga beug ca bolani da ngay tam do dem